كنت لي بداد لك ذكر جنة بفداد لك ذكر لك ذوقي على جنة جنة ساسدات كنت لي لك ذكري لك ذكري على جنة جنة ساسدات tey ji nag waa coalition beneen baat bu bees ñoom ñoo invité woon seen mboolem responsable yi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba ak li ko wër muy benn ndog boo xam ne dinañ ko def ànd ko seen président Abdoulaye Niane ak mboolem xarit yeeg am di jàmm yi ñoom ñëpp ñu teewoon fa ñoom responsable yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci waa coalition beneen baat bu bees ñoom ñëpp teewoon fa kenn ku nekk wax ci say xalaat nag ci doxalin wi nga xam ne war nañ ko commencé seen liggéey ci beneen baat bu bees fas yéene jublu ci li nga xam ne moom mooy élection yi kon nag mbooloo mi fa teewoon yëpp yëkkati nañ ci seen i kàddu yi la ñu ngi jël يا كوني مراد حتى ربي وكنت لي دادي يا دار وأمان يا للوبا والجراد Ridan Hatiali Dunia Wandarasari Wa aman Ya Nilwaba Banjarade Ridan Hatiali Kula
جمال كل وقورا دلي بدلو بخير الديار كريم نتيالي booba demoon naa la xaar ñu war dem Mbàkke nan dem Mbàkke nga nekk fi taxawal waaw wax naa la ko nee naa la tey moom du ma mën a dem Mbàkke lu waral Daaru Xuddoos laa jëm lu fa xew xam nga ne Ablaye Niane Ablaye Niane waaw grand politicien la quoi fii ci Touba la dëkk léegi nag moom moo woote Daaru Xuddoos moo tax nag ma bëgg faa dem gisoo ni ma def nii moo tax yow mën ngaa dem garaaw ah da maa bëgg war ko léegi dem ci Ablaye Niane bàyyi ma dem ah moo woote yow nekkal fii rek yow ñaari policier saba jam sab bu la sa yaay maye bu la mere dama la ko bu la sa baay maye bu la mere dama la ko loo liggéey mbasa waaye gim taj kay waaw léegi kii maa ko woolu woon sax ndaxte ci ñun la bokk yow loo fi doy te man xam nga tey képp ku ma ne ànd dama bëgg yow nga préparé ñu dem seeti ni Ablaye Niane man du ma dem de non xam nga lan moo tax du ma dem dafa juddoo ci dëkk bi waaw yaroo ci dëkk bi jàngee ci dëkk bi da tubaab dafay faral di wax naan citoyen bu ne war nga participer ci sa développement réew dëgg la wolof njaay ni won ma sa gone yi tey ma wax la say mag ëllëg te ñun ñoo ko war a mën a jàppale xanaa xamoon yow ni politiciens yi woote yëpp ci Touba bëri na loolu waaye nan ubbi suñuy bët ubbi suñu xel xam ni lu bët di gis làmmiñ di ko tudd nopp di ko dégg saa boo koy wax dafa war a leer naññ waaw léegi nag nañ leen booloo jàppale ko moom kan Ablaye Niane waaw ah man de bal ma ko jàppale damaa wax lu leer nañ ah bal maa ko jàppale waaw dangaa jàpp sama loxo bi yóbbu ba ci moom yéen da ngeen a juum Baye Jili man waaw déglu ma wax la waxal gis nga Baye Jili li ci xew lépp waxu la ko waaw Baye Jili mi waaw li ci xew lépp waxu la ko bul dem Mbàkke bañal demal Daaru Xuddoos damay dem Mbàkke xale bi xew ci jamono woote nee ma ko mu waay xale bi loxoom set wecc takkul tilimul barke Sëriñ Touba dëkk Touba di defar réew mi moo xewle lankal bañal yow kay waxal ba pare Ablaye ñaan a waxal pare rek waxal pare seetal Ablaye moo xew ci jamono man gis nga Baye Jili waaw bala maa ànd ci li nga wax dangaa jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci Ablaye Niane ma wax ma lu leer nañ ma doo ko mën a jàppale jeex na lu leer laa wax xam nga damay lancer appel pour képp koo xam ni yaa ngi dégg sama kaddu waaw ñu jàppale ko bu baax a baax ndax tubaab dafa wax ni l'union fait la force mbooloo mooy doole yàlla wax ci alxuraan yi waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu nanu booloo da ngoy si buumu yàlla gi Sëriñ Tuubaa ne waccal xuluubanaa alaa tawaadudi bilaa tanaasuin wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaaxuli wala tanaafuri hatta nasiri muslimina xaasin kon dèjà buñ booloowul rek yàq nañ ko kan jàpp si loxo ma yóbbu ba si Ablaye Niane nga nuyu ko ah dana ma wax leer nañ ma doo koy jàppale de man kaay mi ngi ah kii ma ñaan aywa ñaan nag wax ma léegi taxaw ji wala mu wax ma léegi taxaw ji jàpp moom waaw ñun waa Touba waaw ñoo booloo bëgg koo jox dëkk bi ndax nu kuy waliyaan ku ne sa koñ dafa tëggu wallaahi gannaaw léegi nag ay nit ñooy jugee ay Dakar fu ne di ñu nax di ñu utilisé woo de Touba gi ku fi falu ñoo la fal ku fi folleeku ñoo la fal nañ leen folli Macky Sall fal Ablaye Niane jox ndak léegi nag wax nga pare da ngay dem léegi nag kon li wér te wóor mooy fu may seerati fekk ma Teranga Sénégal maa nga fa wax Teranga Sénégal maa nga Teranga Sénégal mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di am mbégte bu baax a baax tey waaye li ñuy njëkk a wax mooy président moo woote léegi téléphone di jégalu nee na jégalu bi muy jégalu ku ne xam na ni tey ñëwum fii sax doon na métti ndax Dakar am na lu ko fay xaar waaye nee na bi mu tolloo ci ndogu yëg na ni diggante bi tuuti am na benn distance boo xam ni ndogandoo day xaw a métti ba nee na loolu mi ngi ciy jégalu mboolem responsable bu ko ne bàyyi ko nga sa kër te ñëw fii ci ndaje mi nga xamante ni nee na su sañoon kenn ku nekk kaasu café ba ngay naan moo la koy joxal boppam ndax nee na li mu ci jublu mooy képp koo xam ne da nga bàyyi sa kër wusi ko
bàyyi sa ité wuy si ko war nga mën a xam li mu namm ak li mu bëgg ak li nga xam ne yéen moom ngeen bëgg moom la bëgg loolu rek a tax waaye nee na lu nit di baal ak nit da ngeen ko ko baal ci li nga xamante ni moo am ci diggante yooyu xew waaye lu mën a am nag tey ji ngeen gis ku ne xam na ni woowlu ñëpp dana woo ay responsable kenn nit gunge ko benn nit gunge ko kon xam na ni li fi teew kay ñëpp mënuñu wax ci débat bi nga xam ne en direct la loolu nag Babacar Samb dina jël ay lu toll ci fukki nit ak juróom ñu taxaw présenté wu wax ku mel ni soxna Sala Ndiaye soxna Maam Diarra Ñing soxna Ndiaye HLM Maam Awa Seck Gora Dieng Bintu Ñang Kër Ñang Bintu Dia Kër Ñang Khady Ndiaye Kër Ñang soxna Combi Cissé soxna Amdi Ñang mooy waxal soxna Absa bu sëñ Moustapha Massamba loolu liñ ci jublu mooy soxna Combi Cissé lu tax soxna May mu sëñ Mbacke Mohamed Taïf yàlla dogal na président moom la jël def ko mu nekk tête de liste yàlla dogal démb ku ne xam na li daal seen kaw muy doomu sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma moo wàññeeku mu nekk fa démb ba léegi looloo waral tey mu jël délégation yebal leen mu waaye mu xamal ni li nga xamante ni moo am tey bu fekkee du nattu sunu borom moom nee na mooy teewal boppam waaye nag ki mu yebal rek tam la doomu ndaam la taalibam la te nee na su fekkente ni moom mi yebal nee na su fekkente ni du loolu moom day leneen la ñuy wax waaye bu noonu ko demal taal ba mu dem kon gëm na ni sëriñam moo ko yebal kilifaam moo ko yebal nee na bu ngeen gisul soxna May na ngeen xam ni looloo waral ñëwul Sala Ndiaye bu defee mu présenté wax tuuti. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant Serigne Ñaan di ko sant di ko gërëm man maa ngi jógee Daaru Xuddoos soxna Sala Ndiaye fas yéene jàppale Serigne Ñaan rek ci Touba ndax lii moom ñu am dafa jafe dëkk ci dëkk bi juddoo ci dëkk bi fas yéene defar dëkk bi nañ leen ko jàppale ñun ñëpp ñuy jigéen rek nañ jàppale Serigne Daaru Manaan du nuyu ñëpp seen tur ak seen sant li leen waxal xam ngeen lu ma bëgg waa Touba assemblée nationale benn baat bu bees ba laa bëgg beneen baat bu bees ba laa bëgg na fa am majorité taxul leen ñu jóg jël seen carte électeur ñu woote topp ci ginnaaw président assemblée na changé visage benn baat bu bees ba na fa jub loolu rek laay sàkku ci askanu Touba kuy wàll yaay nag fi sa dëkk daa tëggul waaw na ñëpp taxaw takku tekk ci ginnaaw président jóg dem voté ji changé assemblée nationale benn baat bu bees bi na fa fees dell. mbooloo mi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant di nuyu président Ablaye Niane maa ngi tudd Soxna Ndiaye ñun ñu ngi fi teewal waa Touba HLM fas yéene topp ci ginnaaw Ablaye Niane liggéeyal ko mu am baat biir assemblée nationale ndax Touba li ñu manqué dafa bari torop Touba liggéey amu fi daanaka jigéen ñi xolli gerte ñaw ay sër ak waas doo nga fi ne ba tax na nag Ablaye Niane keroog bi ñu njëkkee jàkkaarloog moom ni mu waxee ñun lañ xam ne kii ko concret la li muy wax fu wóor la ko teg ñun première fois bi ñu gisanteeg moom rek la suñu xel dal ci moom ba tax na ñu ngi ànd ak suñu càmmiñ Mor Sarr nar a topp ci ginnaawam di ko liggéeyal bëgg naa nag bu bis baa nañ jël suñuy carte électeur daal di votel beneen baat bu bees nañ votel beneen baat bu bees mooy bulletin de vote bi bu am couleur bu vert bi ñun ñëpp nañ topp ci ginnaaw Ablaye Niane jàppale ko ndax ñu mën a am majorité assemblée nationale. maa ngi nuyu képp ku fi teew ci sa tur ak sa sant Ablaye Niane ñoo ngi lay remercier mention spéciale pour vous kontaan nañ suñu xol sedd na gis nañ li nga def dañ ne président mënul dugg ci génn kër gu ne kenn ku ne mu jox la loxo waaye yow def nga loolu kër koñ bu nekk wàcc nga fa ku ne jox nga ko financement muy liggéey te tegoo ci lenn laajoo frais de dossier laajoo passe laajoo lenn mention spéciale man damaa jëlale assemblée beneen baat bu bees gagné na ko loolu leneen la ñuy wax ñun dañ lay tette ànd ak yow ci kattanu yàlla borom Touba ba teg la ci siège du président de la république Macky Sall ñun loolu la ñuy xool ci yow waaye du leneen merewuñ la kontaan nañ ci yow yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga eggale sa sago maa ngi remercier sëñ Jili Mbacke dafa ànd ak Ablaye tey yàqalu ko fonk ko barke Serigne Touba Ablaye Niane dafa fëgg sunuy buntu ñu ubbil ko mu ñëw sunu kawlal xam sunuy jàngoro mu saafaraal ñu ko looloo tax ñu ànd ak moom yàgg nañ fi yàgg nañoo politique ku nekk gis nañ ko amatuñu ay compte suñu compte yëpp vidé nañ ko politiciens yi nax nañ ñu ba ñuy bëgg a dee luñ amoon fennoo lañ ñu lu ne def loon nañ ñu ko Ablaye Niane ñooy suñu biir kër di ñu dimbale mi ñuy jox ñu liggéey olof Ndiaye danee bul ma may jën jàngal ma ni may nappee man xam naa ci dara ndax maay présidente femme mariée yi nekk Touba jaaykatu jën bu mag laa Ablaye Niane mi ñuy jàppale mi ñuy dimbale ñu ngi lay ñaanal yàlla nga nekk président de la république ba xam suñuy jafe-jafe dañu ko fajal ndax nekkoo président de waaye li nga mën yaa ngi koy def ministre yaa ngi ci dëkk bi directeur général yaa ngi ci dëkk wante yow li nga fiy def yaa ngi koy def te ci ñàkk boppam la koy def Ablaye liggéeyul kenn loxo bu set wecc la yor loxo bu weex tal la yor macha allah musul bokk ci benn parti musul liggéeyal kenn parti boppam la fal ndax bëgg a dimbale
Sénégal bëgg a dimbali waa Touba Ablaye Niane fii la dëkk fii la juddoo fii la yoroo papa ma nga ne boo ko wooyee mu ne la Mbàkke jumaay sëñ jàkkaay Daaru Xudoos yi fi la jàngee ba mokkal wëlbati ko jóge fi dem France liggéey li ndax liggéey li réewam su ko neexoon toog ndax am na lu mu yor am na lu mu dundee am na lu ay doomam dundee am na lu ay sëtam dundee bëgg ñoo dimbali ñun moo tax mu toog fii di sonn asalaamaaleykum wa rahmatulah. yéen njabootu sëñ Touba gi laay waxal maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant di leen xamal ne nag non njabootu sëñ Touba gi nan taxaw jàppale sëñ Ablaye Niane mii ndax Ablaye Niane mii nit ku baax la ku dëkk Touba yoroo Touba màgge Touba jànge Touba ba toll nii mu toll xamul lu dul Touba bëgg a defar dëkkub sëñ Touba bi nag moo ko tax a di politique fas yéene doxal ba sëñ Touba. di nuyu ñëpp di nuyu Ablaye Niane mi di nuyu sëñ Jili mi di nuyu ñi fi nekk ñëpp man la soxna Tombi Cissé di taalu bépp soxna May nag Ablaye Niane mi élire ko li nga def xam nga ko ndax dafoo ndax ñun amuñu lu dul Daaru Xudoos ku ànd ak Daaru Xudoos ñu ànd ak moom ku ànd ak Daaru Xudoos foo mën a jëlee baax na ndax booloo mooy doole waaye nun nag danoo amul lu dul Daaru Xudoos ba nga fabee soxna May tabb ko bilaay dafoo ñaar jégoo fu ñu def sax ndax ñun lu nu soxna May wax dañ koy def ndax amuñu lu dul sëñ Mbàkke soxna loolu kon nag nee na moom mi ngi lay sant di la gërëm ndax mënoon nga fab liste bi def ci keneen pour moom nee na ba nga ko ci defee dina ci bay waaram bala nga ca bëgg lépp yàlla yonent bi sëñ Touba ak sëñ Mbàkke soxna loolu mi nga yaakaar defal la ñun nag amuñu lu dul sëñ Mbàkke ba keroog ba nga waxee soxna May la ma soxna May woo te bu ma ne woon lekkal suuf sax ma taxaw lekk lu ma wax dama koy def kon nag yow tu as 1000 sens ba nga amoon yàlla dolli na la ko ba nga fawee soxna May def ko tedd nis ñun nag luñ ci man ci jàpp ci danañ ko ci jàpp ci saayir ak ci baati ndax ñun amuñu lu dul sëñ Mbàkke sant nañ la gërëm. Gora Dieng dëkk marché bu bees Sam yéen waa Sam yéen laay waxal ku ne fa nga féete ngay waxee man waa Sam laay waxal Sam laa li commencé marché bu bees Samuk sëñ Abdou Latif président Ablaye Niane ñëpp a ngi sa ginnaaw parce que yéene nañ bu élection yaa ñëpp ñu voté ji Sam la yóbbu la assemblée nationale nga am majorité bu baax a baax suñ fa jógee yëpp la nga nekk président de la république ndax yaakaar ji ñu am ci yow commencé nga ko wane ndax Touba gi yaa ngi fi jëf loo xamante ne demagoo palais demagoo assemblée nationale mais li nga fi def ñëpp gis na ko. li nga def ci dëkk bi am na ñu fi nekk depuis jamonoy PS depuis jamonoy PDS mais mosuñu ko fee def yow koo dig ëllëg mën na koo gëm ndax li nga man yaa ngi koy defal sa bopp ci dëkk bi. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam. di leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di yëkkati kaddu ku jërë yëkkati nag di waxal koo xam ne ku yaakaar Serigne Touba bu ñuy wax ci moom nga war koo diglu di ñaan nag képp kuy taalibe Serigne Touba nga diglu kaddu gi ma yëkkati ndax sëtub Serigne Touba laa koy waxal soxna Assisa Mbacke nee na moo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam waaye mu koy jaarale ci soxna Fatou Cissé mi nga xam ne moo tax mu teew ci jataay bii sëñ Massamba mu jur sëñ Moustapha mu jur Assisa mee toog lu ko waay soxlaa Assisa am na ko waaye nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñii nga xam ne yéen ay délégation bii toog di nuyu nag képp koo xam ne fekk na ko ci jataay bi ndax ñëpp yi taalibe ma ndax sëtub Serigne Touba la jox na leen seen wàccuwaay yéen ñëpp waaye ginnaaw bu loolu jàllee Assisa nee na day sant rek di gërëm te di leen ñaanal képp ku fi teew nag aajo joo fi indaare rek yàlla na ko fañ ndax moom loolooy cëram ginnaaw bu loolu jàllee nag day sant rek invitation bi ngeen ko invité mu ñëw ci jataay bi waaye nag moom soxna Fatou Seck moo ko yëgal invité ko mu ñëw ci bis bi mi ngi koy sant waaye dama ne leen fay bor moo gën a metti leble soxna Assisa day sëtu sëñ Massamba dëkk ci dëkk bi bokk ci réew mi lu ne mu di ko xewle nit ñi jóge fu ne di ko dikkal ba tax na loo tuuti tuuti boo ko yëgalee du xeebal kenn daraam mënoon naa tooge dara jaam mbaa digiteem
wala ngoram waaye déedéet moom lu ko way yëgal rek mu jug dem ca. Ablaye moom ku yebu rek sa xel dal ci moom. man la soxna Ndeye Fall ñetti tableau. Touba Darou Minam ñetti tableau. ñun waa ñetti tableau ku ne xam nañu ndëbbatuñu làqatuñu ku ñu àndal rek dinañ fës ne xam ne yow carrément yow lañ àndal amuñu kii lañ àndal di làqatu dem di ànd ak keneen ku ñu far rek xamal ni fal nañ te fal nañ Ablaye te bu soobee yàlla mooy toog waaw. ñun waa kenn desul ginnaaw ñun ñëpp a ngi nii kenn desul ginnaaw waa ñetti tableau ñëpp a ngi fi kenn desul ginnaaw ñun ñëpp avant ana ngi lay nuyu bu baax sëñ Ablaye Niane di la jox sa wàccuwaay Ngoone Diop Touba Ndamatou man maa yore mouvement bi nekk Ndamatou association bi nekk Ndamatou ak yi jàppale Ablaye Niane bu baax sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu bu baax ñaan di la jox sa wàccuwaay bu baax di ko jox wàccuwaayam sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu bu baax ñaan di la ñaanal li nga bëgg ci Daaru Xudoos yàlla la ko Serigne Touba may la ma la waxan Touba Ndamatou nag fukki région fukki quartier ak juróom-ñaar ñu ngi bootu sama ginnaaw mais dem naa organiser ko ba lépp yow lan àndal foo ne foofu la foo ko wax ne foofu la te ñëpp incha allah dina la wote ndax jëf jën ci fa def ak lan fa wone sëñ Ablaye ñu ngi lay ñaanal waxuma la de ensemble man président laa lay ñaanal ci barke sëñ Mbàkke son loo min boobu maa ngi lay ñaanal bu baax xamante ni aman ci yaakaar ku la jox añ bu la diggee reer nga ma tëggam ndax def na fa lu ne nag te loola mu ngi ko fay doggi def politicien bu ne ñëw na nax nanu ku ne ñëw na wax ay wax dem moom nag dafaa ñëw jëf fa première ba mu fa ñëwee la fa jëf wane ko fa financé nu kon nun xam nañ ne am nañ ci moom yaakaar te incha allah fukki mbootaay ak juróom-ñaar yi ma yor dina topp ci moom dëgg la waaw coono di leen balu àq di leen balu àq man Thié Thiam maay wax ak yéen ànd ak responsabilité Gora Dieng nekk ci ginnaawam ak waa Sam gépp ak Pape Ciss mu jiite xale Sam marché bees ànd ak jigéen ñi waa Sam kenn desul ñoo ngi nii fas yéene jàppale Ablaye Niane ndax Ablaye daf ñoo doy li tax ñu jàppale ko nag mooy dañoo xam ne ñu naqari ci Touba su toogee ensemble dinañu ko defal ba mu béy loolu moo waral ñu nekk ci Ablaye mu doy ñu wóolu ko ndax li mu nu wan nañ dañoo doy ndax dañoo naxa nax ba bañ sonn ba buñ séenee tax koy dem ñu yaakaar lii ay nax la te léegi Ablaye loolu lépp mu dindi ko ñu fas yéene kaa jàppale fas yéene dem nag ensemble dem nag jël suñuy électeur ak suñu carte d'identité dem ba tey ji ñun liggéey bi rek moo la ñor liggéey Ablaye moo la ñor ndax gis nañ ci lépp ba kayit bii Ablaye moo tax ñu nekk ci ñun ci liggéey bi rek lañ nekk moom. man maa ngi tudd Moussa Dia maa ngi dëkk Mbacké ginnaaw raay maa ngi présenté wu maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñi fi teew ñëpp maa ngi wax ci turu jeunesse su Mbacké bon ñun lu ñu ñor vraiment comme li ma waxoon keroog rek vraiment ñu dañu nekk ay jeunes xam nga nekk ci dëkk bi vraiment suñu gisee suñu moroomu jeune moo xamante ne ni ku mel ni Ablaye Niane vraiment daf ñu defal lu rafet parce que dañu nekk si ay nawetaan mu metti lool mu jàppale ñu jël xaalis bu bëree bëri jox ñu kon ñun loolu moo tax ñun ñu ñëw ànd ak moom aussi bu ñu ñëwee ci moom aussi mu wax ñu feuille de route am vraiment mu nekk loo xamante ne nii mu nekk nit bu ambitieux nit bu bëgg dëkkam bu bëgg dëkkam bii mu dëkk muy Touba ak Mbacké vraiment nar fi réaliser ay projets yu bëri kon kooku su ñëwee tey ñun Mbacké ñu am benn crise boo xamante ne nii ensemble crise bu métti la parce que boo xoolee Mbacké ñi ñu fi représenté ensemble vraiment Mbacké bokk na ci mooy 2e département du Sénégal te boo xoolee tey ji nii mën naa ne moo mucc ci département yi Sénégal parce que ñi ko toogal ensemble li ñu war a wax war a kaasal Mbacké jëm ca kanam defuñu kon suñu gisee jeune bu engagé wu comme bu mel ni Ablaye Niane nar a dem ensemble taxawal fa askan wi taxawal fa waa Mbacké taxawal fa waa Touba kon vraiment kooku dañ koy téye suñu fukki loxo parce que de jeune la fii la dëkk ci dëkk bi Touba la dëkk fii la jànge fii la màggee léppam fii la ko defee peut-être génnoon na dem à l'étranger pour wuti xam-xam ñëwaat na ci dëkkam di investir fii ci diggante Touba ak Mbacké di jàppale jeunes yi di jàppale femmes yi kon vraiment suñu gisee ni ku mel noonu ñun dañuy ñëw ànd ak moom te ñun ku ñu xam-xam ne ñun duñ demee demi mesure buñ xasee soobu rek soobu nañ kon vraiment ñi ngi sant tamit Modou Gueye mi nga xamante ne moom moo ñu sant di leen gërëm président maa ngi lay nuyu sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu di la gërëm Kër Ñang laa jógee maa fi nekkal waa Kër Ñang Cheikh la ma la waxoon ci Kër Ñang rek ci laa ne ba tey man du ma ne waaw ne déet ba ma ne waaw rek maa ngi ne waaw ba tey maa ngi topp ci seen ginnaaw sama mbooloo ma maam it président laa ko wax ci ñoom la topp sama baat moo yóbbu baatu waa Kër Ñang
li ma fendi moo andi waa Kër Ñaan la ma leen waxoon it li ñu ma topp sama ginnaaw moom dimbali rek lu leen dimbali. lu leen dimbali ndax liggéey lañ xam te amuñu luñ liggéey Touba amutul liggéey amut usine amul dara xool liggéey te fi ne ak ñawi napp ak ñawi dorop ñëw nga ba ca suñ koñ gis nga la fa ne gis nga mbooloo ma fa ne la ma leen waxee def nañ ko yow mi ñëwoon ne gis nga la fa ne président yow xam nga la fa nekk ñëw nga ba sama jox kàddu gi pour ñu ñëw jàlle ay kàddu yu ndaw di wax ne Serigne Abdoulaye Niane mii di suñu président tey ji ñun waa Guy Mbind ñu ci ginnaaw benn amul luñ ciy ragal waa Guy Mbind nag suñu yaay yi sonn nañ yàgg nañoo dox ci politique yàgg na. man la Khady Ndiaye kër sëñ ñaan ak Mbacke Bari ñun ñoo fi teewal ndawi kër sëñ ñaan Diop. Touba Madiyana 2 di fi représenté. man Sam laa jóge marché bu bees Kiné Ndiaye. kenn ku nekk sa tur ak sant góor ak jigéen mag ak ndaw ñi fi teew ñëpp ndax woote ñu wuyu si la dafa métti defoon naa ne sax yëf yi man du demee nii mais dem na ba mujj ëpp ay loxo ku ne gis na mbooloo mi ni mu toll ak li fi daje lépp ne ñu ngi sant président Abdoulaye Niane maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom mu àggale yéeneem ba li mu bëgg ci réew mi ak li mu ci mébét Serigne Touba defal ko ndax am na yéene bi am na pas-pas bi. bu loolu weesoo tamit mënuma santuma Cheikh Gueye ak Gora Diagne Sam ak Mbaye Seck ñoom ñëpp Gora Diagne Sam ak Mbaye Seck ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax kenn ku nekk sa tur ak sant di leen gërëm di ñaan yàlla lii ñu def ko ay at bi mooy première édition bi yàlla nañ ko continuer di ko def ay at te beneen yoon buñ koy def yàlla na fekk ñu doon présidentiel incha allah rabbi ci daraja salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen masawu coono ndax xam nañ ne koor ngeen bàyyi seen yitte waxtu wi ñëw di wuy si lii loolu cër bu rëy la li tax ngeen def ko itam jàpp naa ne mën naa am du sama jëmm ji wante dafa am benn bëgg-bëgg bu ngeen am ci dëkk bi yàgg naa leen ko wax nee naa leen li ñuy wut ñëw di ci wax ak yéen raw na politicienne bi nit ñi di def ci dëkk bi ñun pas-pas moo ñu tax a jóg te dañoo bëgg a changer xar kanamu waxuma la dëkk bi wante Sénégal dañoo bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni dinañ changer xar kanam yàlla dafa def bi ñu jàngee ba pare di tàmbalee liggéey dañoo bokk ci ñi nga xamante ne nii réew mi moo leen di yónni ci àdduna bi yëpp fu nekk daanaka fu bari dem nañ fa xam la fa xew càmbar ko mais bi ñu jàngatee loolu yëpp dañoo xam ne am réew dëgg nit ña fa dëkk ñoo koy doxal te pour ñu doxal ko il faut ñu am fulla ak fayda jóg ndax bu dul yéen di seeni doom di ñay ñëw ci suñu ginnaaw ñooñu nag tey lañ leen di waajal wante buñ toppee politicienne bi ñuy def ci dëkk bi nga xam ne bu député jotee ay nit jóg ne ñun la suñu fi falee benn député wala kuñ fi fal mu fàtte mbooloo mi loolu tant que ñoo ngi ciy nekk duñu am développement coono yi nekk ci dëkk bi itam dina naqaree faj ñun nag li ñu tax a jóg néew nañ ci doole ñun kese. nee na wane na ni. pas-pas moo tax ngeen jóg. nee na pas-pas moo tax ngeen jóg. ndax waxtu wu jafe la. nee na waxtu wu jafe-jafe la. waxtu koor la. waxtu koor la. ngeen sonn. nee na ngeen sonn lool. bàyyi njaboot gi sonn. bàyyi njaboot gi sonn. ngeen topp. nee na ngeen topp. seen pas-pas ak li ngeen namm ci réew mi ak li ngeen namm ci réew mi. ñëw fii. nee na moo tax ngeen ñëw fii. kon jàpp naa ne li ma doon wax ak yéen. nee na kon jàpp na ni li mu doon wax ak yéen. jàpp ngeen ko. nee na loolu jàpp ngeen ko. ndax fu ma dem. nee na fu mu dem. dama naan leen dinaa jéem ci yéen. nee na dinaa jéem ci yéen. wante li may jéem ci yéen du bari. nee na waaye li muy jéem ci yéen du bari. bale yi ñuy joxe. nee na bale yi muy joxe. financement yi ñuy joxe. financement yi ñuy joxe. loolu yëpp. nee na loolu yëpp. mébét la. nee na loolu mébét képp la. mais li ñu namm ci yéen. nee na waaye li mu namm ci ñun. mooy gox bi. nee na mooy gox bi. am ay usine. am ay usine. ak bërëbu liggéeyukaay. ak ay bërëbu liggéeyukaay. ñu former leen ba ngeen mën a liggéey. nee na ñu former nu ba nu mënoo liggéey. mën a daan sa doole. mën a daan suñu doole. suñuy doom ëllëg. nee na suñuy doom ëllëg. ñëw ci dëkk boo xam ne dina am naataange. nee na ñëw ci dëkk boo xam ne dina am naataange. loolu nag. nee na loolu nag. ay caaxaan du ko def. nee na loolu ay caaxaan du ko def. man damaa bokk ci ñi nga xam ne. nee na moom dafa bokk ñi ma xam ne. bi ma jàngatee ba pare. bi mu jàngatee ba pare.
fa may liggéeyee. fa muy liggéeyee. dañuy représenter Sénégal. nee na dañuy représenter Sénégal. ci réew yu bari. ci réew yu bëree bëri. dem di waxtaan ak ñoom. nee na dem di waxtaan ak ñoom. di jël foofa di indi. nee na di jël foofa di indi. wante jàngat bi ma ci gis. waaye nee na jàngat bi mu ci gis. bi ma wëree monde bi daanaka réew yu bëree bëri. nee na bi mu wëree monde bi waaye réew yu bëree bëri président mii dem na. li ma gis mooy am réew du développé. nee na am réew du développé. bu dul ña fa dëkk. bu dul ña fa dëkk. dañoo dog jox ko. nee na danoo jóg di ko dox. di ko dox dox bu wér. nee na di ko dox dox bu wér a wér. dox boobu nag ci pas-pas lay nee na dox bu ànd ak pas-pas lay doon. loolu nag moom ngeen wane nii. nee na loolu noonu ngeen wane nii tey. kontaan naa ci lool. nee na kontaan na ci lool. nañ jàpp ne du yomb. nee na nañ jàpp ne du yomb de. ndax waxtu bii nga xamante ne nii jóg nañ. néewoon nañ. nee na waxtu wii ñu jóg néewoon nañ. wante macha allah nit ñaa ngi ñëw. nee na macha allah nit ñi de ni ngi daw di ñëw fi ne. wante damay waxtaan ak benn waay bu bokk ci pouvoir bi temps yii. nee na day waxtaan ak ku bokk ci pouvoir bi fan yii. mu ne ma doole ji ñu yore buñ ko dóoree ci sa kaw doo dem. nee na ñu ni doole ji ñu yor ñoom buñ ko fëggee suñu kaw duñu dem. ma ne leen yéen day fa mel ne da ngeen jàpp ne mën ngeen a jënd nit ñi. nee na danoo jàpp ñun leen da ngeen yor xaalis ba jàpp ne mën ngeen a jënd nit ñi. ñun nag ñi ñu waxal pas-pas lañ waxee. nee na ñun wax ak ñoom pas-pas lañ wax ak ñoom ay taalibe Serigne Touba la. te jàpp naa ne. te nee na jàpp na ni. li tax ngeen ñëw fii tey. nee na li tax ngeen ñëw fii tey. ak li ngeen wax ma dégg ko. ak li ngeen wax mu dégg ko. wane na ne pas-pas boobu. nee na wane na ni pas-pas boobu. mën nañoo yóbbu fu sori. mën nañoo yóbbu fu sori. li ma bëgg nag ngeen xam ko mooy. nee na li ngeen bëgg ñu ngeen xam ko moo di. groupe lañu. nee na ab groupe bu mag a mag la. ay taalibe yu jóg. ay taalibe Serigne Touba yu jóg. ak ñeneen ñi jàpp ci ñun ci Sénégal. ak ñeneen ñi jàpp ci moom ci Sénégal. ak même bitim réew. nee na ak ca diaspora ba ca bitim réew. ba ñuy tàmbali Touba bari woon na ci doole lool. nee na ba ñuy commencé Touba bari woon na lool. daanaka fii laa nekkoon di fi xëy di fi gont. nee na fii la nekkoon di fi xëy di fi gont. di wax ak suñuy mbokk. di wax ak ay mbokkam di wax ay mbokki taalibeem. mais dem nañ ba. ñu nekk ca diaspora fekk nañu. dem nañ ba ñu nekk ca diaspora bu ñëw fekk si ko ci liggéey. ak ñeneen ñi nekk ci biir Sénégal. ak ñeneen ñi nekk ci biir Sénégal. ba léegi-léegi sax bu ñuy wax ci panel yi ci WhatsApp ak yu demee noonu. day mel ne bu ñuy wax ci panel yi ak WhatsApp ak yu mel noonu. day mel ne ñoom moom mbir mi. day mel ni waa bitim réew ñoo moom mbir mi. man sax dama naan leen mais yéen man ña nekk Touba xamuñu ne yéen existé ngeen sax. nee na day jàpp sax danaa leen yéen nekk ci Sénégal xamuñu sax yéen existé ngeen. loolu yëpp day wane ne barke mi ngi ci mbir mi. nee na day wane ni barke ngi ci ndax waa kër Serigne Touba ngi toog waa kër Serigne Touba ngi ànd ak moom. léegi nag. nee na léegi nag. nañ ko gëm. nee na loolu nañ ko gëm. bu ngeen demee fa ngeen dëkk itam. su ngeen demee fa ngeen dëkk itam. na ngeen fàtte li leen naqari ci jataay bi ak ci ànd bi. nee na ngeen fàtte li leen naqari ci jataay bi ak ci ànd bi. xam ne seen mbir la. nee na ngeen xam ne seen mbir la. te dara sottiwul. te dara xëy sotti. te mébét rek lañ am. te mébét lañ am ak yéene. yàlla mooy mottali. yàlla nanu yàlla mottali ndax yàllaay mottali. bu fekkoon ne. dëgg taxu ñoo jóg bu fekkee ni dëgg taxu koo jóg. duñ leen woo ci weeru koor wi. nee na du leen woo ci weeru koor wi. ndax bu boobaa xam nañ ne ñii ñëw du bari. nee na xam nañ ni bu boobaa ñii ñëw du bari. te weeru koor loo ciy def loo xam ne du dëgg. nee na te weeru koor loo ciy def te xam ne du dëgg. dina ñëwaat ci sa kaw. nee na dina ñëwaat ci konam. mais dama jàpp ne ci diine lañ nekk. fi mu ne nii ci jaamu yàlla lañ nekk. ci diine la nekk ci tàmbali la nekk. waaw léegi nag. nee na léegi nag. bu ngeen demee. su ngeen delloo ci kër yi na ngeen taxawaayu yaatal. taxawaayu yaatal yu rëy. beneen baat bu bees. la mbir mi tudd. bu ngeen di voté ji. ànd defar Sénégal beneen baat bu bees. ànd defar Sénégal beneen baat bu bees. wax nañ fi teranga Sénégal. nee na wax nañ fi teranga Sénégal. booba dañuy doog a tàmbali. nee na booba dañuy doog a tàmbali. dañoo dem ba ñeneen ñëw ci biir mbir mi. nee na bi ñu demee ba ñeneen ñëw ci biir mbir mi. léegi ñu càmbaraat beneen baat. nee na ñu càmbaraat beneen baat. am ku dëkk États-Unis. nee na am ku dëkk États-Unis. ku ne nañ ko tuddee beneen baat bu bees. nañ ko tuddee beneen baat bu bees. ñu bari daa ànd ci. nee na ñu daal di bari ànd ci. comme man lañ ci jiital. nee na comme moom mii leen jiital ci mboolem adduna bi. mënuma fa woon a nekk naan leen man teranga Sénégal laa tudd. nee na moo tax mënu woon a fa nekk naan teranga Sénégal la tudd. ndax ku ñu jiital da ngay maye dara. ndax nee na ku ñu jiital da ngay maye dara. ndax loolu mooy tax mbir mi yaatu. ndax nee na mooy tax mbir mi daal di yaatu. kon jàpp leen ne. kon président nee na ñu jàpp ni. beneen baat bu bees. nee na beneen baat bu bees. maanaam 4B. 4B. noonu lañ tudd. nee na noonu lañ tudd ci élection yi. ci élection yi ñu jëm. kon bu ngeen demee na ngeen yaatal. nee na suñu demee nanu yaatal. bu leen xeeb ñi nekk ci seen kër. bu leen xeeb ñi nekk seen kër. ña nekk ca kër ga ca sës. na nekk ca kër ga ca sës. kër ga ca sësaat. ak ga ca sësaat. ca quartier ba. ca quartier ba. lu ngeen ci mën a am. lu ngeen ci mën a am. na ngeen waxtaan ak ñoom. ne président nee na na ngeen waxtaan ak moom ni danoo bëgg. bu 30 juillet jotee. nee na bu 30 juillet jotee. ngeen voteel ñu. ngeen voteel ñu. liggéey bi loolu la. nee na liggéey bi loolu yi la. ku nekk gox ba nga dëkk. nee na ku nekk gox bi nga dëkk. na nga am ay nit yuy ñëw vote ji. na nga am ay nit yuy ñëw vote ji. waxuma kenn dëkk Daara Khoudoss. nee na waxu kenn rek dëkk Daara Khoudoss dem Sam. wala nga dem faneen fu sori. nee na nga war dem faneen fu sori. di fa lijjanti kenn. di fa lijjanti kenn. loolu baax na wante fa nga dëkk. nee na waaye ku ne fa nga dëkk. na nga fexe ba mu nooy. na nga fexe ba mu mokk rumbux. loolu mooy liggéey bi. nee na loolu mooy liggéey bi. parce que benn ñaar ñett ñeent lay doon. nee na benn ñaar ñett ñeent lay doon. bu kenn xeeb kenn. nee na bu kenn xeeb kenn. xale yi nekk seen biir te yore carte d'identité. seen biir
te yor carte d'identité. ak mag ñi. ak mag ñi. ñëpp ne la tant que ñuy reer bay pare. wante xër moo tax ba ñu nekk Mbàkke itam. nee na tax na ba ñu nekk Mbàkke tey. ñoom itam ñu defoon lu mel nii. ñu defoon lu mel nii di ndogu. te teewlu mu woon dat yi. te nee na jàppul woon dat yi ban boole ko. malheureusement ñu ngi ñuy woo boobu ba léegi. nee na boobu ba léegi ñu ngi koy woo ba xam mi ngi ñoom ñoogul. waaw nan nit ñi ñi ngi toog ñi ngi bëgg a xaddi. nee na boobu ñooñu da ngay bëgg a mer looloo tax mu bëgg a dem tëddi. wante comme ñëw naa waxtaan na ak yéen gis naa leen. nee na comme ñëw na waxtaan ak ñoom gis nañu. saafoonteeg yéen. saafoonteeg ñun. ngeen wax ma dégg. nee na ñu wax ko mu dégg. wax naa jox leen. wax na jox nu. lépp nag li nga xamante ne nii moo ñu lié. nee na lépp li nga xamante ni moo ñu lié. na ngeen jàpp ne. nee na nanu jàpp ni. mooy dëkk bi. nee na mooy dëkk bi. na ngeen ci jéem a dox. nee na nan ci jéem a dox. te bu leen tàyyi. te bu nu tàyyi. waaw li ma leen wax daal na ngeen ko jàpp. nee na li mu wax daal nan ko jàpp benn ñaar ñetti ñeent la raw gàddu lay doon. waaw na ngeen tàmbali bu ngeen xëyee waxtaan ak seen waa kër. nee na nañ commencé bu nu commencé ku xëy na nga waxtaan ak sa waa kër ak ña ci sës. waaw ba bu ko defee 30 juillet ñu mën a am ndam. nee na ba 30 juillet ñu xam ni ay taalibe Serigne Touba jël nañ carte yi ci biir xob yi. daal di koy dem. Ablaye Niane mi ngi ko doon amal fële ca Touba Darou Khoudoss moo ko mboolem responsable yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition beneen baat bu bees kon nag mbokk yi jàmm ak jàmm.